salaamaaleykum ñuy demaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi. di wax ñii di ñu seetaan rek adresse bi moo nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow soo ñëwee ba foofu rek soo ñëwee si numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu jël si la tey sëñ bi ñu bëggoon waxtaanee rek mbirum xorondom. waaw wàllum xorondom nag muy mala mu bëri njariñ dafa nduloog nag melantaan waaye bokkut ak melantaan moo ko gën a dijj te it moo gën a bëri li muy jaabante. te xorondom du nekk ci biir dëkk li ci ëpp bitib dëkk lay ne. ci àll ba ndax moom day bañ saa su nekk ku koy yëkkatee ko yi. te xorondom tey mën na nekk fenn 25 ans du fa jóg te yàlla daf ko may dégg nga mën na dëkk benn tund 25 ans du fa jóg. te xorondom doon na mala moo xam ni njariñam bari na torop tubaab bi sax dégg naa dem nañ ba defar ay appareil yoo xam ni xamal na ne ni xorondom yi ndaxate ñoom dañuy wax seen biir. dañuy wax seen biir muy ay xet yoo xam ne ñoom dañ koy sànnante di ko mën a xeeñtu di ko dégg nga xorondom yàlla daf ko barkeel ci côté bu ne te dafa doon mala moo xam ni barkeem fu la ko waaye takkal am na lum ca ba. gis nga niñ ciy defee lu baax noonu lañ ci mën a defee lu bon. xorondom tey jii képp koo xam ne tey jii dafa am problème mu njaay moo xam ne dafa taw a jar malam yi di xorondom suufam baax na ci mooy suuf si nga xam ne moo jaabante génnee ko ci biir suuf si nga xam ne moom mooy këram moom la jaabante mu génnee suuf soosu baax na si loolu. da ngay fexe wut suuf soosu boo ko amee nga wut ci loo xam ne doy na sax mooy loo xam ne mat na ngëpp te it mag ñi aaye nañ suuf soosu ngay ñëw ndax suuf si ñaqam la ko jëndee la ko génnee kon suuf si boo koy ñëw na nga ko jëndee ak bànneex bu koy neex. te xorondom li mu gën a bëgg muy dugub. xorondom nag mag ñi buñ ci sàkku bay rek dugub gu weex la ñuy wut yóbbul ko bu nekkee ubbeeku lañ ciy sàkku ñu ngi ut dugubu suuna rek. daal di koy yóbbul boo fa àggee nga jëkkati dugubu suuna nga sottil ko fa daal di tibb ci suuf si bu nekkee bayre njaay nag njaay moo xam ne dafa ne tekk te njaayu alal ju bari la boobaa da ngay ut dugubu basi moom ngay jëndee dugub ca loolee dafa jar xam dégg nga bu nekkee nit koo xam ne dafa bëgg ñaari muy bërëb boo xam ne nit ñi dañ fay ñëw afwaajan boobaa dugubu saaño la koy wutee dégg nga boobaa mu tibb ca ngëpp daal di jël dugubu saaño bi ne ko xorondom maa ngi sàkku sa barke teg fa dugub ji ne ko maa ngi la koy teralee di soxla sa suuf si nga teg teyit nañu bàyyi di dem ci xorondom di kilifteefu mooy di jël mbaxana teg si sa bopp. ndeysaan dama ànd ak gone gi ñu dem di dagg garab ma dem ba ci xorondom bi daal di dindi sama mbaxana daal di teg ci suuf sàkku li may sàkku ci moom xorondom bi ba noonu fëggaat mbaxana bi sol ñu demaat am xorondom boo xam ne dama ko waroon yóbbul ay yax yoo xam ne dama génnoon saraxu ginaar goo xam ne boo ca noppee ci xorondom nga yóbbu yaxi daal di ko koy jox moom mooy mottali lekk gi mooy lekk yax ya ma demaat ba foofee ma daal di agsi jël kii yi teg noonu ndakate moom ma ngi seetlu ni lu tax ba ma demee fee di sàkku jël dugub rek jël dugub ji sotti leen damaa teggi mbaxanam ndax fee damaa soxla ci moom mu defal ma fii nag ba ma agsee maa koy defal dégg nga mooy saraxa gi ma koy jox boobaa du ma agsi di ñaan dara damay ñëw rek sottil ko yàqi moom dina ko jël jëfandikoo ci lam ca war a jëfandikoo dégg nga mu doon mala moo xam ne doy waaram ak yéemeem loo ko waay mën a nattal am na lum ci bàyyi boo tibbee suufu xorondom boobu boo ñëwee fi ngay jaayee da ngay wut wasosoor ak timin
nga boole ko suufu xorondom ak xorom nag boobaa booy utal loo xam ni toll na ci ngëb rek nga boole ko moom nga yëngal di wis ci njaay mi dégg nga boo wutee lu mel ni dunqub tan di ko tibbee di ko taqee saafara si di ko ci wisee njaay moomu du taxawalu say loxo dina gaaw lool ci jar ni xorondom di jabante yow njaay moomu dana gaawee noonee xorondom tey dañ ci def jigéen ba du toog ci sëy moo tax jigéen ñi nañuy bàyyi sàgganu dégg nga am na tey cër woo xam ne képp ku ko jël ci jigéen du ma ko waxee ndax gaa yi da nga gis nit mu noonoo jigéen ndeysaan li ma waa ji waxoon ne ma sama jabaru grand bi ma ne ko ba nga nee sama jabar teg si grand bi nga waroon ko mo def sab grand yow da nga koy respecté ndax sa grand moom soxnaam la kon sa soxna la waaye da nga koy respecté nga bàyyi ko bañ a teg bët kon am na yoo xam ne bu ko jigéen sàgganoo ba nu am ko ci moom ba doomi aadama bi am ko ci moom bu ko yóbbee ci xorondom sëy bu mu dugg day jaabante rek ba tas dégg nga te du mën a yam ci benn góor tayee si sàmba subaa ci bàjj ba ni sëy boobee di yàqoo moo tax xorondom doon mbir moo xam ni dafa yéeme loolu ni mu mën a yàqee noonu la mën a defaree tey ji képp koo xam ne dangaa wut xànc ngi gis nga jël loolee mooy koo xam ne tey dañ koy def liggéey rek tey liggéey bu mu dindi suba amaat beneen bu ci tegu mu wut xàncu ngi gis wut garab gi ñu naan xaax coy mu boole yooyu daal di koy def ci leket sangoo ko foo xam ne day tooy muy bàq goo xam ne day tooy mu sangoo ko fa jël loolee yóbbu ko ci néegu xorondom ne ko teggu naa sama coono ci saa bopp teg naa la ko te xorondom loo ko teg mu tegu ko tuuti waayam boobu lu nekk la àttan ay boo duggee moom ci baatin nga xam ni yàllaa ko may nga jël xàncu ngi gis yi nga sangoo woon nga daal ne ko xorondom teggoo naa ko saa yaram teg naa la ko fépp fu waay defatee dana dem ci xorondom bi te bu àggee ci xorondom du sotti dana dellu ci moom yooyu mag ñi dañ nañ ko jëfal man mii defa naa ko sama bopp dégg nga mag ñi daan nañ bind ahamu saxaxu xalaxu yesu muy jalaal daan nañ ko bind buñ ko bindee 1111 daal di dem ba ci néegu xorondom sangoo ko ci buntu néegu xorondom dem seen yoon ku leen laal yàqu te kenn mënatu leen a tëj dégg nga yooyu dafa doon mbir yu am solo mbir yu am njëriñ moo tax xorondom kenn xamu ko ndeysaan dafa am benn sangat gu ma ca daan def sangat gi da ngay bind 300 jinne yi ñu ngi toll ci 313 jinne day ànd ak ay saar nag waqiya nangam ak alam nasara suy na yooyu lay ànd ak nag ay saar yu bari ay taaxa yooyu mariama yooyu lay ànd ak saar yu bari boo bindee lépp nga boole ko 313 turu jinne yi boo bindee 313 turu jinne yi moom man daanuma nangu benn xale bindal ma ko maa koy toog jël sama temps bindal ko sama bopp boo ko bindee xaatim bi xaatimu allahu la xaatim boobu rek dèjà day tabdil xaalis xaatim boobu bu mag ñi bu daan taw bu tëw a sabet dañ daan dagg xaatim boobu jël kàkkatar daal di ut bee 10 000 daal di jël ay këyit tollale ko 10 000 bi dagg 10 000 yépp ci ba tolloo këyit bi ñu dagg ko daal di jël kàkkatar daal di koy wan xaalis bi ba mu jël xaalis bi ñu rendi kàkkatar bi jël deret jooju bindee ko xaatim bi buñ ko bindee xaatim bi daal di jël ay këyit dagg ko mu tolloog 10 000 ñu jël xaatim bi laxas yooyu ngay dégg gars yi non dóorkat yi di ko def naan ay calpe magique yooyu la ñuy inspiré woo dégg nga léegi mag ñi ko xam bu ñu jëlaan xaalis bi mbir mi day mel ni calpe day mel ni comme enveloppe dañuy jël kii bee 10 000 ni ñu koy defee noonu bon secret yaa ngi fii waaw mu jël bee 10 000 daal di koy dugal ci kii bi kayit gi daal di koy laxas daal bu mu ko kebalee ba mu kii daal di toog ci kaw kii bi daal di wedd 313 turu jinne yi bu ko weddee ba noppi bu yëkkatee day fekk si jaada bi lam ca dugaloon doon xaalis waaye njëlbeen gi du def noonu de waaw loolu faaw nit ne xam ko njëlbeen bi du da ngay yëkkati rek fekk fa xaalis de déedéet njëlbeen bi heure bu nit ñi ñëwee indil la xaalis da ngay jël somme biñ la indi comme tey nit ñëw nga dugaloon fa lu tolloon 500 000 ma ñëw jox la 200 000 da ngay génnee këyit yi lu tolloog 200 000 nga génnee nga teg ne
kii ñëwaat indi la 300,000 nga génneewaat teg ne boo paree nga jël loolu yëpp gas suul mbaa nga lakk ko mbaa nga tooyal ko ci ndox ba bind mi dañ nga sànni. bu demee na bu commencé nag déggal la mooy waral tey dëkk bi ñëpp naan dëkk bi dafa dëgër yow fu la waay bettee rek nga yëkkati sa si jaada jox ko mu def. am ñoo xam ne day dem ba déggal leen seen poos rek lañ koy bàyyi foo leen bettee rek dañuy dugal seen poos ñu jox la xaalis nga def. dégg nga te lépp nag ci turu yàlla la. ndax jinne yooyu ay jinne yu barkeel lañ ay jinne yu julli lañ. dégg nga. waaw or it dañ ko ciy def. waaw jinne yooyu dañ leen di yónni ñu déggu ci géej gi. wut or foofu bu bugguma faa dugg. waaw te mën na jël émission bi guddal ko lool. te xam naa ni temps bi léegi mu jot kon xorondom li ci nekk dafa bari. waaw mala moo xam ne liñ ciy liggéey dafa bari bëgguma ci sax développé yu bari. ndax am na yoo xam ne boo ko ci defee ubbeeku force la. waaw kon yàlla na yàlla barkeel. amiin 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 numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca cité Aline Sow ca Golf Sud soo ñëwee ba si jumaa ji rek soo ñu woo incha allah ñu jël si la di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.